bu new wi da ngay wut tuuti laaj lébu new wi da ngay wut tuuti laaj nga dëbb ko jaasoo karité di ko frotter jëbi baax na si jëbu new wi moom lay laaj boo defee di nga am jàmm. kii daal dana odeur vaginale moo ko sonal maanaam xetu kanamu jigéen xet buy am xet da ngay wut tuuti xorom polle benn nga bu loxo nga baxal ko si 1 litre d'eau su baxee 5 minutes nga segg ko su ko defee pare si ñetti doomu limon di ko raxasoo suba ak ngoon si kàttanu yàlla boo ko defee di nga am jàmm. donc xeetu kanam mu jigéen loolu moo koy dindi. limon ak xorom polle nga jël nga bu loxo baal ko si litre 5 minutes nga segg ko def si ñetti doomu limon di ko raxasoo suba ak ngoon day dindi xeetu kanam même ay perte blanche baax na daf koy dindi. jigéen ñi mën nañ koy jël daf leen di dimbali bu baax a baax ñu ngi en direct suñu compte TikTok bu bees bi di Mass 6691 ak suñu chaîne YouTube bu bees bi ñu koy wax Pajtal TV kon ma bind leen fii